ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا bismillah naafila guddik fukkeel ga ak ñett ku ci julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul wallahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca àjjana njënde loo xam ni dana am juróom ñaari néeg yoo xam ni lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci ne soxna dana ca nekk te dees na ko ca bindal tuyaabay ku wóor ñaar fukki at ak ku julli junni rakka incha allah yàlla na sama borom defal ñu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc yëpp barkeb Seexul Xadiim ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا